salaatu ala nabi la boo xam ne képp ku koy def sunu borom tabaaraka wa taala dana la ubbil buntu wërsëg yi dana la defal jikko ju rafet mu nekk salaatu ala nabi bu efficace ci lii nga xam ne moo ko tax a jóg muy wàllu wërsëg wu yaatu lool ak ku bëgg am caractère am jikko ju rafet incha allahu taala bu fekkonte ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa dogal nit ki néew doole maanaam nekk koo xamante ni loxoom jotul ginnaawam mu pauvre suy def salaatu ala nabi gi ci lim gi suñ borom dana ko def mu nekk ci booy riis ñi nga xam ne borom wërsëg wu yaatu la ñuy nekk mu bëri ay ngëneel borom kër bu koy def doo masam manqué dépense loolu suñ borom tabaaraka wa taala dana la ci dimbale dana la ubbil buntu xéewal yi buntu wërsëg yi buntu ngëneel yi su ko defee nag mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñuy kàddu yii mu fekk la ci jàmm ju sax dàkk di la ñaan bala ñu la wax salaatu bi nga aimé vidéo bi ndax loolu lu am solo la ci biir liggéey bi di la ci ñaanal ci am bi yal na la ci yàlla defal fa jóg xaaju ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam salaatu gi nag mi ngi nii bismillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tuwassiu biha alayna al arzaq wa tuhassinu biha lana al axlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim téeméeri yoon par bés képp koo xamante ne nii mi ngi koy def yàlla dana ko defal wërsëg wu yaatu lool te itam dana ko defal jikko ju rafet muy li yàlla taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran bu fekkee nag dangaa bëgg a leerlu say mbir def istixaara gu leer wala nga soxla ci garabu kër gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy faj gaaw a daanu définitivement wala ngay teewoo jaaru yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy joxe mu aju ci wàllu wërsëg bayre ak protection ba ci noob mën ngaa woote ci numéro yi nga xam ne moom ngay gis muy 77 335 14 14 incha allah jërë ngeen jëf. une fois encore Serigne Mohamed Thiaré borom jaaro yi numéro téléphone bi noonu 77 335 14 14 di nit ku yàlla baaxal yàlla na yàlla defal jàmm leen dina la may jaaro yéen kenn ku nekk waaw loolu moo xam dina la may jaaro